laaj opposition bi lan lañ maanaam lan la leen def ñu déglu si kàddu ci côté ci li Ousmane Sonko yëkkati ak kàddu ci opposition bi ñu dellusiwaat. mooy waa opposition wala ñiy tuddee seen bopp loolu bu ngeen dajeeg ñoom laaj leen ñoom lan mooy seen problème lan la leen Ousmane Sonko def. parce que nag ku gis lii te mu am ci Sénégal yëpp xam naa ni de nit kuy yàq wala nit kuñ sénégalais yi wóoluwul mënoo am lii mënoo ko am kon ñoom lan mooy seen problème ndax ñenn ñi mooy ñi ci bëri ci ñi ñu bokkal génération politique. su ma nee génération politique nag mooy ñu duggandool ci politique am na ci ñoo xam ne retraité nañu waaye ñoom ñoo démarré ndoo ndax dañoo jàpp ni lii ñu yàlla wërsëgale ñun ñoo leen ko xañ ñoom ba tax ñu jël ko def ko affaire personnelle fu ñu gis Ousmane Sonko wala ñu dégg Pastef seen xol yi di bax ñeneen ñi tamit ndax dañoo jàpp ni la ñu yoroon ñoom foog ni ñoom gâteau bu ñu moomal seen bopp la te muy moomeelu askan wi ñu jàkkaarloog ñoom ba jëlee ko seen loxo jàpp nañ ni ab teranga buñ leen xañ la ñoom yooyu yëpp ndax moo justifié lii ngeen gis tey te mu safaanoo lool ak li askan yu bëgg 6 mois yi jiitu ñoom ñëpp dañoo takkoon seen rajo nekk Ndakaaru di wax rek di désinformer di calomnier di wax yoo xam ne amu ci dara lu taxaw jàpp ni mën nañu nërmel askan wi waaye bi campagne bi commencé ba léegi na ci ñoo xam ne bis bu ne ma gis seen vidéo ñu toog seen kaw oto waaye du ñu wane lu leen wër de ñoom rek la ñuy wane loolu li muy firnde mooy waxuma ko pour may leen buzz de ndax ne dañ laan soo waxee si ñoom da nga leen di may buzz waaye raisonnement bi dafa am fi mu jëm mooy askanu Sénégal bokk na ci askan yi gën a yeewu ci àdduna askanu Sénégal duñu ñuy nax ci wax ju bëri ak manipulation bu ngeen seetee depuis quelques jours nag dafa mel ni seen stratégie xaw naa changé dem nañ ba ci biir gis ni nekk ci subaak ngoon am Sonko andil Sonko c'est pas payant moo tax temps yi xaw naa gëj a dégg ay attaques waaye du ñu bàyyi manipulation nag ci la ñuy dëkk li ngeen di dégg yëpp chaque jour ñu génne benn thème bu bees leen rek la wundu mooy le système est agonisant et lorsqu'un système pourri jusqu'à la moelle est agonisant il faut l'achever et l'achèvement c'est le 17 novembre 2024 en votant massivement pour que ñu am une majorité bu kenn musul gis Sénégal loolu mooy achever le système définitivement ndax Tambacounda pare. mi ngi noonu Ousmane Sonko yëkkati ab discours xam naa ne kiy defar miniature yi moom lu tax boole ci Amadou Ba Macky Sall ak yooyu topp nga teg ci ñett ñi opposition bi kay ñoom ñëpp la dañoo bari da ci dugal Amadou Ba jàmm ak njëriñ après nga dugal ci ñeneen ak ñeneen te ni ñu bàyyi di monter photo jàmbur yi ndax kii ma gis ci waa ji photo bi dañ ko monter. voilà ayca. fekk moom daa bëgg ni bon xol yi lañ kii léegi ñeneen ñi mu dugal leen. taw daa mën a tooñ. topp lu mu def. lu mu def. maa yow da nga ne ñaari opposition ñoo am benn opposition bi lañ dugal bàyyi bi si def. waaw nga ko wax. waaw. léegi nga ne ñii ñooy ñan. damaa xam. li nga wax Sénégal dégg nañ ko de. dégg nga dara de. li nga wax Sénégal dégg nañ ko de te yaakaar dégguñu la. dara laa waxut. wóor yàlla dégg nañ la. kon ñii ñooñu. xam ma de. xam nga laaj ma. léegi ñëwal ci laaj bi Ousmane Sonko di laaj. mel na ni cokkaasaat na leen. waaye daal nee na luñ ko maanaam lan la leen def. ba waral saagay xas yi ak di weddi ay waxam. waaw Ousmane de lim leen def bari na. acca bismillah. ndax yaakaar naa ne wax na ni ñooñu dañoo bon xol. wax na ne ñooñu dañoo bon xol. wala dañoo tàng xol boog. ba bu ma waxee rek ñoom ñëpp ñu jóg Sonko. Ousmane la wax loolu. waaw. bu dul bon xol di tàng xol du sori foofu. ñaar yooyu benn la si. beneen bi ñu ni ñoom it ñi ay randalkatu alalu askan wi lañ ñaari opposition yi ñoo fi am. ñii ay bon xol lañ. ñi randal alalu askan wi. wala tàng xol. bu mu si doon baax na. Assane doo génn foofu. damay leeral rek moom moo leen wax loolu ñoom it après ñoom it lu ñu mën si wax ko dañ ko koy wax. kon moom léegi kay bu fekkee ni moom bañ nañu wax ko dara yomb na torop. na wax seeni qualité rek yim leen xamal. moom. wax leen ni leen kii di Barthélémy Dias kat nit ku am ay principe la ndaanaan la nangam donte àndatu nit wax dëgg yàlla jàmbaar la. wax ni kii di Bougane Gueye kat ñëpp nangul nañ ni jàmbaar la. Amadou Ba mii suñu kilifa la woon yooyu bu ko waxee ñoom it dinañ ñëw rubrique dinañ ñëwaat tournée xamal leen ni Sonko mii kat wax dëgg yàlla ku Sénégal yi nangul la ku am ay principe la te it jàmbaar la te it lu mu dëgmal dara mënta tee mu àgg ca jàmm am
mais kay moom nit moom noo ko dóoree rek noonu lay fayoo. loolu la joxe hélas. waaw man li ma gis bokk na li nga gis de. waaw man lii laa gis joxe hélas. jox ko. léegi lu tax nga bëgg maa taxañ ni ma jox ko. jox ko rek. parce que man Ousmane Sonko ñii nga ma wax muy Barth muy nangama kenn ku ci ne la ma waxoon ci yow ba léegi taxawagul weddi ko. waaye de waxul noonu da ngeen a bon xol de léegi wax na ko. non non waxuma la ku ñu ko wax. ñii waxoon na ne. déedéet wax na leen ko kay. déedéet. lam seede bi mu defoon ci Barth ba léegi. taxawul weddi ni daal di Barth ku bon la. wala ku baaxul la nangam parti la ma waxoon si moom ba léegi taxawul dindi. ah kay kañ la ko dindi. Barth dem ba tuddee ko turu bees tur bi bi mu tekkee tur wi. loolu ku àndoon ak nit mosoon ko wax lu baax doo ko wax. man su ma àndoon ak tudd turam. ah kay. non tudd turam premier ministre bu Sénégal la wax dama ko wutal turu bees. daal di koy wax daan ne emu bi lii la i bi lii la emu bi lii la i bi lii la. daan ne noonu la tudd. waaw kii nee na koo xam ne da ngay naan sàngara ba di tat waxaat ku bon xol loolu la rek ay wax la rek ñoom politique bu fekkee dañuy dugg ci campagne yi noonu sànnante ay traag la rek pour mu neex loolu du dara. waaw Sonko lu mu leen def. lu mu leen def. li mu leen def lañ ko def. lan 50-50 la rek. lu mu leen opposition bi ak Sonko. léegi wax ma ci benn Sonko lii la leen def. waaye li ma leen def kay mu ngi noonu li mu leen def kay bari na. lan. bari na. waaye léegi wax ma ci benn ni man lii la leen def. du mu ngi nii bu fekkee ni aw na fenn ñu tàcc ko takkal ko ay médailles tudde ko ay doom sargal ko mu jàll. loolu bu keneen ñëwee booyam yi ruube ko. yóbbu ko Sonko loolu du tooñ. du doom fi mu nekk nii bëri waaw. bëri na ñoo xam ne bu ñu awoon fii mbedd yi waa kër Sonko ñu génn ruube leen naan leen Sonko loolu du tooñ. d'accord am mënutuñoo aw fenn fu ñu aw ñaan leen Sonko. te bu Sonko awee fee doo gis mbooloom parti Limidias ñoom ñuy génn naan leen parti doo ko gis fenn fu mu mën di dem Sonko rek lay dégg ñoom it saa bu ñu génnee Sonko rek la ñuy dégg ba ñu ngi nii nar a song saal yeeg appartement yeeg TikTok beeg conférence de presse yi. def fa lan. waxe fa. ah daa am ko nar a wax. déedéet dama ne ñu waxe ji foofa rek ginnaaw booy dañ leen di ruube waaye bu ñu demee ba sa wàññi xob ba. foofu la ñu xamee ni lépp dëgg la. fa la ñu xam ne liggéey nañ. waaw nañ dem ba sa wàññi ba rek. waaw maanaam Sonko mbooloo. bu ñu àggee sa wàññi ba nañ xam ne mbooloo mi moom safay. mbooloo mi ñëpp duñ wote. waaw mbooloo mi kontut wàññi xob ya moo kont ba ñu àgg sa wàññi ba àggee sa wàññi ba da nga xam ne lépp dëgg la. jërëjëf.